jant la moo tax mu muur leeru biddiw bi yow xamal Sëriñ Saaliw sunu jaayaan xol yi weet daara yi weet kër yi weet yu mel ne tey jii nga bëgg a tawee Tereti bagamatul sunu jariya maka khayal motax mu mo leeru biddiw bi yow xamal Sëriñ Saaliw ko jaayu xale bo ورسول فار leeru biddiw bi yow xamal Sëriñ Saaliw xol yi weet daara yi weet kër yi weet ñu gën ne tey jii fépp a weet kuy wettale taamatul donga yi tey jii ñëpp a ngi jooy jirim ak faqir yooy gone yi ak mag ñaa ngi jooy Mbàkke ku leen di woo dina xamatul Sëriñ Saaliw jooy naa ko jooy xol foor man ñàkk naa wul foor donga yi tey jii ñàkk nan mag ñi kasaaka ñàkk nan donga yi tey jii ñàkk nan